les forces de l'ordre ñi ngi ci côté station bi tiré baxul sax ci station bi way ñi ngi nonu élève ya ngi né di feul ci koñ bi ah élève ya ngi nonu ñi ngi non ci rond point Amet, modul, gis nañ boy, modul. Waaw gaay wa vision Sénégal internet di len indi lona waaw ñoo ngi fi ci Pikine Canada élève dañu gëri du do xam ñaxtu manam dafa am seeni professeur yi nga xam dañu leen téé mu jëlé jaar ci rek man nak jëlu moon décision pour ñëw liggéey ci mais dama sé tomber juste ma ñi ngi non ñi ngi yalla